قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateur yu Lamp Fall TV ak mboolem mbokki téléspectatrices yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ak yéen ci seen jotaay bu am solo di Fawaidul Asrar Fawaidul Asrar di émission bu leen seen télévision Lamp Fall TV di dëgtal lépp luy nekk ci biir alquranul karim te mën a jóg ci kaw ngir nit ñi jariñoo ko ak it lépp lu aju ci tudd yàlla te mooy tudd yàlla ismullahil azam wala ismu ci yeneen ni demee te sama borom moo ni woon wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat dellu ni ñu wala zikrullahi akbar kon gannaaw tudd yàlla dafa am solo te mbir mu nekk al ilmu qabla al amil da ci baax mooy xam soog caa jëf ndem xamoo ca boo cay jëf da nga ca mën a jële wala ak réer ngir mooy loolu moo waral ñu indi asrar di ci dalal ay borom xam-xam yoo xam ne dañ koy ànd ak ñoom ñuy jàngat ay tomb yu fasantikoo ci lasraar ci tomb yi nga xam ni mënees na ko wax ci kaw ya ca des di luñ mënta wax ca kaw su boobaa képp koo xam ne dégg nga ca loo xam ne jaral na la sol sa dàll nga jóg sol sa dàll ndax utlubul ilma walaw bi siin sàkku ji leen xam-xam donte da ngeen di dem ba siin la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon kon looloo waral tey nag suñu jotaay xam ne mooy sëriñ xaadim njaay basmala sëriñ xaadim njaay basmala di boroom xam-xam boo xam ne nii sëñ tubaa dañu woon inna allazi lam yaxsha rabba alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun kon ñu natt ci moom loo xam ne nii sell gi xam-xam bi taalibe gi bëgg gi sëñ tubaa waaye ragal gi yàlla ba tax ñu ànd ak moom jataay boo xam ne tey dañoo bëgg a waxtaan ci njariñul asraar ci ay tomb yoo xam ni dina xaj ci jataay bi kon duñu guddal dañ koy bàyyi yoo su ko defee ñu door a dikk ci laaj ak tontu kon mbokk yi topp leen ci seen Fawaidul Asrar ci seen télévision Lamp Fall TV sëñ Xaadim maa ngi lay nuyu. auzu billahi min assaytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina wal anbiya sayyidina muhammadin ibnu abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa a'lul uqdatan min lisaani yafqahu qawli rabbi ni rabbi raqini rumazani shakilina qabla alfaa'i wa siini listajib dah ma faa xasani abima faa rabba kulla sanooni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki lislaam maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi ñu Fawaidul Asrar muy njariñu secret asrar njariñu alxuraan ñaan yàlla lépp loo xam ne moom lañ fi dotti mu nekk njariñ ci umma islamique bépp ci barke alxuraan. jërëjëf sëriñ Xaadim Njaay basmala jërëjëf mbokki téléspectateurs yi kooku mooy suñu invité tey ci suñu jataay bi njëkk ci émission bii di Fawaidul Asrar jël leen bindukaay ak fu ngeen bind te xam ni xam-xam dana fi bàyyi ko njariñ dana fi bàyyi ko kon képp koo xam ni bëgg nga màng li nga xam ne mooy xam-xam wëyal di topp émission Fawaidul Asrar ndax danañ fi joxe ay njariñ yoo xamante ni kenn ku nekk da nga ko jariñoo kon sëñ Xaadim kan mooy sëñ Xaadim Njaay basmala. sëriñ Xaadim Njaay basmala ab donga daara la boo xam ne Tuuba la juddoo Daaru Salaam moom maam Seex Anta jàngal Xuraan Saalum def 13 ans fukki at ak ñett wàcc Saalum ñëw Dakar benn at jóge fa ñëw Mbuur dongab daara boo xam ne donga daara bu xeebu la bu ñàkk solo lool waaye li ci am solo mooy li baax a jàng wala li mat a jàng li ci nekk fexe nañ ba sunuy sëriñ def nañ ko ci noonu ci xeeti xam-xam muy alxuraan
mooy ci wàllu fiq ak yeneen yi ci aju yëpp ak ci wàllu asraar lu ci nekk fexe nañ ba xamal na ko waaye l'essentiel bi daal mooy Xaadim Njaay moom bu ma koy résumé dëgg mooy dongab daara la bu juddoo Touba yaroo Saalum ca daara ja bu mooy Xaadim Njaay. jërëjëf sëriñ Xaadim kon sëriñ Xaadim tey da ngaa laal fu am solo te mooy asraar lan mooy lasraar. wala asraar mooy secret mooy lu nëbbutu ni ma la mën a joxe exemple ci asraar mooy caméraman bi taxaw jàkkaarloo ak man li ci poosam bi moom moo ko xam mook yàlla keneen ku dul ñoom xamoo ko loolu mooy asraar mooy secret keneen ku ko bëgg a xam da ngay ñëw moom mu wax la ko nga xam ko wala yàlla wax la ko ñoom ñaar rek ñooy ko xam mooy lu nëbbutu du lu ñu mënta xam nag luñ mën a xam la mooy asraar buñ ko waxee mooy jàng xawaatim mi ngi commencé mu salas ba alfu bu yóot xawaatimu ñetti kër lañ koy wax juróom-ñeenti kër la ba alfu bu yóot mooy kër junniy kër kooku xawaatim la ak it tamit jàng li ñuy wax xelmu nujoom parce que dafa ciy baax nit ki faaw nga xam biddiwam kon boo xamul xelmu nujoom mënoo xam biddiwu nit boo ci jàngut boo ko maîtriser su tamit faaw nga yër ko faaw nga jàng tamit li ñuy wax xasaf danga koy jàng parce que doomu aadama bi mënoo koo xam te xamoo turam lan la mënut nekk ci ngay mën a tamit génnee rawxaani doomu aadama ci ngay mën a génnee rawxaan bi li aju ci rawxaan bi lépp ci nga koy mën a génnee ci ngay mën a tamit xam saraxi doomu aadama bi xawaatim tamit ni doomu aadama mel noonu la xawaatim mel xawaatim bu ci nekk dafay am ay rawxaan yépp mën nañ ko génneel ay rawxaan benn ba juróom-ñaar ab wala sax lu ko ëpp mën na génn ci biir xawaatim bi mën na génn ay xuddaam loolu yépp ci lasraar la bokk mu mel ni lasraar moom tant que nit ki mënul xool nit xam diw mi xam tabiam la ca jëkk parce que soo xamul tabiam nit mooy indi làmbatu ndax tabiam moom ñeent yi rekk la naar yu turaab yu xawaa yu maa yu faw nit ki xam ko moo waral sëriñ bi nga xam ne day làmbatu da ngay gis mu naan la wékkal bi suulal bi defal bi ci biir ndox mi def nangam na ngir bëgg mu capter ñeent yëpp waaye bu dee ki xam moom danaan la barab sàngam la jëm rek parce que xam na kon loolu moo tax ma am solo faaw nga xam tabi'a doomu aadama bi xam tabi'a bi bokkul ak xam rawxaanu doomu aadama bi parce que rawxaan bi lim lay indil mooy xamal la saraxa yi pour nga mën koo neexal buy lor mu lor buy dimbalee mu dimbalee loolu moo waral faaw nga xam rawxaanu doomu aadama bi buruj bi tamit dafay aaja woo xam parce que dafay salte dafay wàcc day daw 24 heures sur 24 loolu nag soo ko xamul tamit danay indi tamit nga jox nit mbir rek ne ko demal xëppoo rek mu dem di tenter sens moo tax bépp métier boo gis am na am njàng mu xóot mu tege ci aw yoon ñu ko man liñ ci essuyer bariwut waaye ñu ko mënut li ñu essuyer bari na waaw parce que ku jàng njam
waxuñu du moy mais du bari mais ki jàngul njam nag bis bu jamee lam doon jam dafa repp lam doon jam daa repp waaye jàngul njam. ayca mu ngi noonu kon mbokk yi dégg nañ li Serigne Khadim wax waaye Serigne Khadim mu mel ni lasaraar bu njëkkaan nit ñi dañ ko daan def loo xam ni seen lawraatu bopp lay doon sa digg ak sa borom moo xam ni say axwaalu bopp la say mbiri bopp dem ba nga am ci kasf am ci ijaaba ba loo ci ne allahuma sama borom du ko delloo mais léegi dañoo gis ñu saam ko ci mbedd mi maam danger bi ci nekk ci ku ko xamul yoon wu mu koy awale maanaam yan xatar moo ci nekk. waaw li ci nekk mooy asraar fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa yàlla ja fi nekkoon ba léegi sensé wut xam nga lasaraar lan moo ci sensé ci guddi yuñ toll nii leen sëriñ su baree bari xamuñu ko mooy xuddaam yi ak rawxaan yi moo soppi ñoom ñooy soppeeku te xamuñu soppi ko mi ngi mel ne mbërum làmb mu am 30 ans doole ji ko yàlla di dénk su demee ba am 60 ans xam nga ne amatul booba kartan imagine toi li Balla Gaye attan gudduñ toll nii Mbaye Gueye attanu ko Boy Bambara attanu ko kii dafa am toll ci guddeem kii dafa feebal dafa bari rawaxaan yoo xam ne perdal nañ jeexal nañ tàkk ndax dund nañ lu mat ay juróom-ñeent fukki at ak lu tegal juróom-ñeenti téeméeri at ak lu tegal dund nañ ko te bu jëkk na mag ñi moom lañ yoroon daan ci dóor muy daanu xale yi ba léegi ñu continuer rawaxaan yooyu te amatul kartan mënutul dara mbër mu feebal la léegi nag boo xamul rawaxaan yooyu nag danay waral nga indi ay jafe-jafe gis nga asraar du dajale ay kayfiya bokkul ak asraar kayfiya ay këyit yuñ dajale jal ci néeg la asraar kat boo duggee néegam dafay silwiise asraar kat boo duggee néegam doo fekk mu jali xaatim doo fekk mu jali biteel doo fekk mu jali reen c'est pas vrai loolu amul solo loolu ay mbind la asraar ci bopp lay nekk xam-xam ci bopp lay nekk nekku ci ay këyit. kon suñu xaadim nga ne kayfiya yi maanaam solo si bariwul. loolu du xam-xam loolu moom bu fekkee mooy xam-xam bu lakkee foo jëm. kon la xanaa la borom xam doon innamal ilmu fi suduri rijal. jeex na xam-xam moom cim bopp lay nekk cim xel lay nekk ak ci biir bopp yaa ngi dégg mais xam nga ne kay imam borom xam-xam mag ba kay bañ ko borom xam-xam mag ba kay biñ ko agressé nu ngu saag ba dafa ne agresseur yi man sama nu ngu xaalis bi gën nu ngu saag bi ndax saag ba ci la xam-xam bi nekk ñu ne kon yow bëriwoo xam-xam xam-xam ne ci saag kay bëriwoo xam-xam parce que kay fi yaay ne ci biir saag bi ba nekkee ci bopp bi nag mooy waral tey jii xam nga ma xamal la ñaar est-ce que xam nga naar yi Arabie Saoudite ak Maroc ba Maroc sax dañ koy aaye ci yeneen réew yi est-ce que xam nga ne kay fi dafa dugg sëriñ su baree bari bu leen woon duñ dem parce que bu njuul kay fee duñ dem parce que mënuñoo jàngul asraar. maanaam kamaatara. léegi nag buñ la wirifee fekk fi ay xawaatim dañ lay dëpp moo tax fii ngay am doog a dem yàlla mi nu bind xam ne ko ne réew mu mën a doon ci àddina su ma leereen am na big fëtër bu fay jaay am papier mara mën naa faa dem. lu ma bëgg a liggéey mi ci biir bopp bi loolu kay mooy xam-xam waaye bu fekkee saag bi rek ngay ŋàbb buñ ko nangoo bu lakkee nga perte buñ ko nangoo nga perte bu néeg bi tàkkee nga perte di mbëriwaat loolu du xam-xam mooy li nga jàng ak liñ la may wala li nga jàng ak liñ la jaay wala li nga jàng ak liñ la ak li nga lijjanti waaw am njàng moom mooy asraar waaw. am njàng mooy lasraar mbokki téléspectateurs yi dégg ngeen ko kooku mooy Serigne Khadim Ndiaye Basmala li mu wax ci xaatim doonul lu ñuy saam ci mbedd mi doonul lu nit di for da nga koy jàng tarbiyu ko boole ceeg sellal jaamu sa borom ba am ci ijaaba dégg ngeen li mu ci wax peeg na xam-xamu fiq te mooy ahkaamu shar'iyya door a sóobu li nga xam ne mooy mbirum lasraar te mooy mbirum tasawuf di wàllu baatin Sëñ Tuubaa noonu nañu isirtiyaadu ma al irshaadi qablahuma min jaalibatin gururin ma saqawaati kon ñaari ñooy ànd muy tasawuf ak fiq
soo ci jëlee benn bi bàyyi benn ba ca des borom benn bët ngay doon te bu boobaa la ma waxoon rek ak loraange moom lay jural. sëñ Xaadim Njaay basmala du ñu wax ci yow du ma toog ak yow jataay te ñëwuma ci li nga xam ne mooy basmala bi ñu lay dàkkantale maam ndax xusuusiyaat yi ci nekk ak li la sa borom defal ba waral ñu la koy dàkkantale ak njariñ yoo ci mën a may mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi seetaan fawaidul asrar te mooy njariñ yi nga xam ni dafa nëbbu te ñëpp maase wuñ xam ko ndax yàlla moo ne woon wa fawqa kullu zi ilmin alimin kon mooy xamal kii lii fa kooka yam keneen doore fa. tey jii dana am occasion waxtaan ci basmala waxtaan bu xóot ndax dama doon cof ndax xam nga soo am na yenn temps yi boo ko amee bëggee développé lu bari mënoo taxaw ci benn poñ def fa temps mais dama bëgg a xóotal tuuti ci basmala ñu koy dégg man koo jariñoo te du ñëw ci man. kon mbokk yi ñuy seetaan jël leen big ak fooy te noté te xam ne dana maye njariñ loo xam ne nii dongob daara bu ne wala jullit bu ne wala mbokku taaliba bu ne war nga ko mën a sàlloo boole ko ci say mbir di ko doxal jël leen big ak fooy. basmala mooy bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim mu yell ci bépp jullit lépp lu muy commencé bépp jullit laa wax nit ak junne naka ci yam lépp lu muy commencé mu wax bismillahi rahmaani rahim yaa xam nga yéeg ci oto yaa xam ngay tëdd di nelaw yaa xam ngay lekk ni ko nit ki di defee noonu la ko junne yi defee boo demee barxut dafa ne baddaxtu bi bismillahi ruuxi bi i'tadat bila kasfil asraari bi baatinihin tawat doo ko commencé nag ca fatiha junne ba bi mu paree fatiham ba fatiha jeex moom barxut ndegam junne yi nag ñoo ko fonk noonu la yàlla digale doomu aadama yi ñu fonk ko mu nekk ñaar fukki xaraf 20 ñaar fukki araf 20 araf mooy wëdoodu mooy 20 araf benn kon li muy wane mooy lii sëriñ si def muy noot kon moom joxañ na la ne lu dul moom mënoo ko moom basmala waaw léegi alxuraan 114 basmala moo fi ñëw sëriñ si nag attention ba la ngeen mane 113 la déedéet suuratu nam li moo ko mottali innahu min suleymaan nga wa innahu bismillahi rahmaani rahim yàlla mottali ko mu nekk 114 basmala ba manqué woon ca waaw mottali ko fii waa léegi 114 basmala 114 mooy lan jaamixo kon moo lay won ne basmala lu mën a maye mbooloo la ñaar fukki xaraf yi mooy jàpp wadut waaw 114 yi mooy jaamixu moo lay won ne basmala lu mën a maye mbooloo la te lu mën a boole ay doomu aadama la kon ba léegi parce que jaamixu dafay boole waaye jaamixu day maye mbooloo te jaamixu bokk ci tur yàlla yi bokk ci tur yàlla yi ci 99 yi ñu wax foofu sax danaa fa jëm yàlla benn tur la am amul loolu foofu bu naa fa jëm danaa fa dugg ci kanam mu mel ne bi loolu amee kon daal di ngay xam ne kon dafay dox ci jaamixu ci mbooloo ki bëgg mbooloo danaa la wax tamit fi ngay jaar pour am ko ci day dox ci nooteel danaa la wax tamit fi ngay jaar bu mën ko cee am waaw xam nga basmala bismillahi rahmaani rahim ñaata bismillahi rahmaani rahim xadad nafsi bi ñaata la 1026 waaw est-ce que xam nga 1026 lan la jàpp xam nga ko 114 multiplié par 9 mooy 1026 jaamixo multiplié par 9 juróom-ñeenti jaamixo mooy 1026 mooy basmala defal 114 multiplié par 9 1026 la lay jox juróom-ñeenti jaamixo moo jàpp xadadu nafsi basmala bismillahi rahmaani rahim kon ba léegi moo lay wan ne la kon damay maye mbooloo man te it damay noot moom basmala waaw am na ñu koy liggéey ci sax sun mu 787 7 ak 7 du 14 7 plus 7 ñaata la du 14 14 plus 8
22 lan lay jàpp huwa maratan tur yàlla bi ñoo huwa multiplié par 2 du 22 11 la de muy 22 kon moom la jàpp encore ba léegi saf sun bi maanaam mu nekk tur yàlla tur boo xam ne bari na ay talsam bari na ay talsam yu ci génn ci basmala boo ko nekk talsam bi ci gën a siiw xam nga nag dafa am loo xam ne su ma waxee talsam bi du ma wax lam àndal ndax tamit xam-xam baaxawul kenn di ko weer am na benn talsam bu mu àndal boo xam ne juróom-ñeenti aayal xot juróom-ñeenti tur yàlla la àndal 9 ak yam àndal basmala doo ko ñëw talsam ba doo ko ñëw muy talsam bu am doole te wér du defee dara loolu moom lu nëbbu la ndax bari na ci sëriñ soo xam ne dañuy wax ne dafay weer xam-xam mais du weer xam-xam dañuy leeral pour nit ñi xam ne nekkul na ñëpp dañuy naxaate déedéet wa léegi bismillahi rahmaani rahim xam nga lu tax ma ne la lu mën a noot nit la Suleymaan ak Balxiis loolu leeral na ko bataaxal ba mu bindoon Balxiis bismillahi rahmaani ba mu ne innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim jëm kese moo tax moo tàggat xolu Balxiis kon lu mën a tàggat nit lu mën a tàggat la pour noot nit pour xañ na ngeen mën a juboo nooteel dafa bari ay xeet xam ci yu dagan am ci yu xaram mais ba léegi noonu la noonu la mën a maye mbooloo ba léegi noonu la mën a maye rina am koom noonu la mën a maye njariñ noonu la mën a maye wërsëg xaalis. li nga xam ne ñi ci bëgg xaalis bari nañ ñi ci bëgg ubbiku bari na mais dafa am ay tariq aw yoon woo xam ni lenn li xëy na mënees na koo wax ci kaw mais liñ mën a wax ci kaw ndax lim bi ak yoon yi maanaam ak charte yi nga xam ni balaa nga koy doxal ngir nga mën caa am la ngay sàkku. wax dëgg yàlla ku yàlla jéggal may lay doomi jigéen yu góor may la àjjana ba noppi tàbbal la ca roon dex ya tajri min taxtiha al anhaar kon yow loo bëggati loo soxlaati jaam bi ci kaw suuf kay xanaa pour àjjana lay wut léegi yàlla ne la boo saxoo tuub ma defal la yëpp kon avant ngay wut dara da ngay fexe ba set ak bàkkaar jaam bi day saxoo fu mu toll istixfaar rek doy na lépp mën naa ci wax lu bare ci istixfaar parce que tey jii nit ki bu ñëwoon ci yow ne la tur yàlla laa bëgg nga yëkkati istixfaar jox ko danaan da nga maa yeb astaghfirullah kii damaa yeb lay wax te juróom benn tur yàlla la juróom benn tur yàlla composé waaw alif gi allahu shin gi salaamu shin soow la taa gi tawaabu yaa ngi tuub de xaaf gi xafaaru faa gi fataahu raa gi rasaahu juróom benn tur yàlla ah ismu saati ñëw ca kanam allahu ismu saati waa mais yow kon booy liggéey istixfaar yaa ngi liggéey juróom benn tur yàlla yépp yàlla di la jéggal di la may xaalis di la may njaboot ba noppi dig la àjjana moo tax ma ne la bismillahi rahmaani rahim 1225 lu mën a maye xaalis la 1225 waaw lu mën a maye xaalis la te jafewut waaye nag li tax am njàng nag baax am na loo xam ne kenn mënu koo maye parce que nit ñëpp ñoo yemut moo tax tey jii
mënoo ne istixfaar boo ko jëlee di ko sikkar rek man naa ne tey jii caméraman bii sarax sàngam ngay génne tey ngay génne mais keneen mënu ma ko wax parce que bokkuñu tur bokkuñu sant bokkuñu turu ndey kon nan laa mën a xamee kooku ay saraxam te xooluma ko kon am na loo xam ne mënu su ko may ñëpp yam ci bu fekkee da nga koy jëfandikoo da ngay am xaalis bu fekkee mën nga génne sarax ya waaye nag mënu topp Sénégal gépp wala ñëpp nga ba leen ko mën a génne leen ko mënut nekk loolaa waral nit ki nag mu ñëw ci seexal mu rabbi bi wala boog seexul muallim bi de ko nangam laa bëgg ku ma ko defal ndax tële ko ndax am na lu ma ca man mooy mbind ma ak yooyu waaye am na lu ma ko tële bu fekkee nag mënoo loolu lépp nag da ngay aajow nga dem ci ku ko xam mu defal la ko soo mënee mbind mi kese te mënoo la ko des tamit da ngay aajo mu defal la ko ndax lu laa ci gën a ndaw kon mu mel ne dafay maye wërsëg moom basmala man sàkkuwuma dara yàlla xam na ko sàkkuwuma dara ci àddina parce que li tax mooy fii li tax ma am fit damaa xam ne xam naa ci bismillahi rahmaani rahim loo xam ne jëmm ju ko xam doo torox àddina doo torox alaaxira wax naa la ne la prison bii ci kaso yii ñañ fa tëj bu ñu xamoon bismillahi rahmaani rahim 41 jours duñ ko fa def. déedéet waaye sëñ Xaadim. wallaahi wa rabbul kaaba du waxuma pour kenn jéem maa gëm déedéet gëm leen yàlla parce que yàlla moo ko wax man du samay wax alxuraan la gis nga nit ki bu fekkee dafa wax dara la mu wax da nga koy gëstu waaye bul toog sa saal ne c'est pas vrai sama poste bi 1000 francs ci nekk nga ne ay waxul dëgg yaa ngi ci erreur man maa xam li ci nekk bul ma weddi da ngay dugal sa loxo ba génne ba noppi ba boo ko gisul nga da nga waxul dëgg buñ ko xamoon duñ fa yàgg waaye nag dama la wax chaque jour ne leen nekkuma koo xam ne tamit damay toog souvent ñu bari dañ may woo ne ma waaw damaa am mbokk ma nit ci kaso bi nangam ma ne la est ce que man dama fee nekk nag ngir ko tooñ dugg ci kaso bi rek nga da génn dem doxi sa soxla est ce que loolu islam la demul noonu de ki nekk ci ay jafe-jafe àddina wala kiñ tooñ dugal ko fa wala ki fa nattu rek da mu dugg fa xañ na kooku may na koo dimbali waaye du nag ab tooñkat nag moom du ko yor def ko arma di tooñ di def toj wasalaam. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi fàttali leen ñu ngi ci seen émission Fawaidul Asrar ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Basmala Serigne Khadim Ndiaye Basmala lim ñuy faram fàcceel di ñu ko leeral ci Basmala te mooy bismillahi rahmaani rahimi kenn ku ne xam na ni am na ci xusuusiya te mooy ak jagle ndax li muy wax man am na ci loolu maa ngi koy door a dégg tey kon sama àlluwa am na lu ma ci dolli tey te bari na mbokk yi ñuy seetaan it yaakaar naa ni danañ ci jëlee njariñ kon loolu mooy yillay émission bi mooy sababu émission bi ndax daara la ju ñuy sàkkoo xam-xam di fi dalal borom xam-xam ngir ñuy jëlaat darsu di nafar kon fàttali leen rek Serigne Khadim Ndiaye moom mi ngi Mbour dëkkuwaay Mbour quartier Oncat danaa ko dagaan nag su ma ko mayee ay numéro téléphone am ma affiché ko ndem may na ma ko ca kanam incha allah ndax ñi nga xam ni xam-xam yitteel na leen ñu mën di jokkoo ak moom ñi nga xam ni xëy na lottu nañ ci seen àlluwa tollu fa ñu war cee mën a jokkoo ak moom it mu mën leen caa laabire la ko ci sama borom jagleel kon sëñ Khadim da ngaa cof léegi laaj boo xam ni dama ci doon bëgg a dikk ak yow te mooy ismu zaati damay dégg nit ñi di ko wax ismu zaati ismullah ismu zaati mais lan mooy ismu zaati. ismu zaati allahu 66 juróom-benn fukk ak juróom-benn 66 juróom-benn fukk ak juróom-benn waaye léegi 66 multiplié par 66 ñaata la. tas masqa yoosin 4356 66 multiplié par 66 jëlal sa machine nga xool loolu lay jox wala ma loolu lay jox yàlla xam na ko ne ku ko liggéey wan niltu loo bëgg ci àddina su di nga ko am yàlla soxorut te ma ne ad'uuni astajib lakum mais man amara ibaadu bi duhaa yi yàlla moo digal jaam bi ci muy ñaan pour lan nga ñaan ma nag mu lay koñe ban njariñ la ko amal te ma ne la ñaan ma
boo xamee yoon wi waaye nag am na lu gën a garaaw loolu tas mas xoy seen yokk ci 7 Mohamed 92 la 92 la multiplié ba 7 ñaata la ahamun sexun alaxun yesun 644 jalal la jërul calcul 7 Mohamed ismu jalal la waaw 92 multiplié ba 7 644 644 multiplié ci waniltu mu jox la 5000 juróomi junni laa la képp ku bëgg dara ci Allahu 5000 nga koy liggéey waaw waniltu ngay tasmas xëyosi ngay pilis amul ismu jalal tur yàlla bu mën a doon ci àddina boo koy liggéey dafay laaj laab waaye nag laab nag bokkul nag ak dem sangu janaba sangu wala nga sangu set dem jàpp ñëw toog déedéet xalbun salim bari waa na ku ne ji yàlla say loxo yàlla delloo la nga ko doon ñaan problème fii nga am. mbokk yi dégg naa li sëñ Xaadim wax mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon alqalbu fil a'da'i kal malik ab xol ci cër yi mooy mi ngi mel ni buur te it yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim kon nañu ubbiwaat xol yi sellalaat xol yi ndax laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi loolu day dëggal waxi sëñ Xaadim ji ni bu xol bi setee nga sellal ko rek daanaka yéene ji bu sellee rek soo ne allahuma sama borom dana la ajib dana la wuyu kon sëñ Xaadim ma bàyyi nga wéy fi waaw fexe laabal sa xol nag bokk na ci lu koy laabal lu koy laawal nit parce que am na ñooñ buñ sañoon seen xol laab te mënta laab xam nga luy laabalu xol ni ko sëñ Tuubaa waxee tax ko jàng alxuraan alxuraan mooy lavage de cœur kon day dëggal waxi sëñ Xaadim yox képp ku bëgg àgg rëkk ci suñ borom taxool alxuraan sëñ Tuubaa digal nañu ko adim tilawatan lisil kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi waa xam nga lekk lu yenn salaasam dafa wax ci benn xadis te wa maa yantixu anil hawa yàllaa ko wax in huwa ilaahun yuuhaa nee na bépp biir borom di fanaan riba di ca fanaan borom du ñaan yàlla nangu waa léegi yow mi nga xam ne riba rek nga bëgg di dundi boo noppi bëgg di ñaanal nit ñi muy nangu loolu day compliqué te mënul nekk ah dafa am ñoo xam ne duñ ay ñaankat wallaahi mënuñoo ñaan am na ñoo xam ne fii ñu ngi ci biir réew mi siiw lool bari bayre lool bari xaalis lool ci liggéey bi te faatiha mokkuluñ ko dañoo am ay waye rek ñu ànd ak ñoom fexe bañ dem waaye yaa ngi lor doomu aadama yi liggéey ni méttee ponkal mu liggéey aw ñaxam daj ci lu ne nga kurumpi ko lekk ko sëñ bi loolu garaaw na de soo gisee ma ne la wàkkalu am waaji naas bi xeyrti bi nafsi kooku lekki woo ko tey bakkanam ndax li tax mooy la nga ko wax ba mu ñëw wallaay mooyay ñëw déedéet xam nga dafa am koo xam ne budul dara sax am na kersa ci jëf yenn jëfi nii say kilifa di ko dégg moo tax am kilifa rek mu am solo ñun dañuy ñaan ci yàlla digiluma benn doomu aadama lu may assuré nay leer ci bopp doomu aadama yépp digaliwuma benn nit lu may assuré parce que ab julit laa donte xam naa loo xam ne su ma ko defee tey mu sotti tey mais pour la ma koy assuré du ma ko def bari na loo xam ne mën naa ko def tey jii ma am tey mais du ma taxaw ne dama koy assuré lu tax su ma la ko assuré les midi balaa 11h ma dee nag mënta nekk. loolu day dellu si wa maa ya'lamul ghayba illa Allah. ma ngoog waaw xam nga doomu aadama bi faw mu delloo yàlla place am li yàlla moom mu jël lim moom yàllaay am mayekat yow yaay am ñaankat kii maye mënoo koo forcer ba mu may la ñaan la moom moo la forcer ci nga ñaan ko ndax moo ne la demal ñaan ma waaye nag yow mënoo koo forcer ba mu may la fi réew mi toll nag dem nañ ba marabu yëpp lañ boole ci benn mbuus
ak sànni pour ne kenn baaxut ay trian lan dañuy lekk alal déedéet du ñëpp yemunu am nañu seexlu am nañu seexluwul dara. kon mbokk yi ñu ngi ci cëppaandawal jataay bi di fàttali mbokk yi ki ñu àndaloon ci jataay bi di Serigne Khadim Ndiaye Basmala di leen fàttali moom mi ngi Mbour ONCAD numéro téléphone am mu ngi noonu affiché ndax dagaan nañ ko 78 149 20 96 78 149 20 96 wala ngeen woo ko ci 77 064 74 34 77 064 74 34 kon sëñ Khadim su ko defee ñu tàggoog mbokk yi. képp ku ci am soxla bëgg a xam say mbir dara demal nga xooli nitu yàlla ku la doy ku la ragal yàlla am doy xam-xamam doy la mu defal la listixaar dara nekku ci. képp ko xam ne bëgg nga xam say mbir dara bu fekkee ki lay xool alxuraan lay xool demal mu xoolal la ko dara nekku ci. képp ko xam ne am ngay aajo te lott ca soo gisee koo xam ne xam-xamam doy na la dawal dem ca moom te lam la wax mu doy la comme xamoo bay laajte mënoo bay deflu na la doy mu defal la. damaa wax ne képp koo dégg mu koy diingat wala muy critiquer ñaan ci média ci écran bi la toog di ko wax boo sëqee ndiggam ay kilo ca nekk boo duggee saalam ay gutta dafa teg wala ay leget. kon mbir mi alxuraan leen rekk ci bon mooy def ci lu xaraam yàq ci doomu aadama wala nga wu mel noonu waaye lu dul loolu ku ci am soxla demal parce que du ci ndigal yàlla la bokk. dama wax ne gëm yàlla mënta paase takk aaya alxuraan fa la gëm yàlla yam gëm ne yàlla mi bind alxuraanam ji alxuraan ji mën naa faj samay mbir loolu gëm yàlla mënu ko paase. kon nag ku la ko aaye moom ma la koy aaye gëmu ko ñàkk wuutee aw yoon wu ñu jaar wala leneen la waaye du lu mu gëm 100%. waaw su ko defee loolu laay tàggatoo di gërëm waa Lamp Fall TV di leen ñaanal yàlla sëñ Moussa yàlla suñu borom yokk la émission bii nga def suñu borom gën ci teg loxo barkeel Alxuraan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ko gërëm moom suñu invité bi nga xam ne moom lañ fekk si def ak moom émission bu njëkk bii nga xam ne mooy fawaidul asrar di njariñu lasraar buñ ne lasraar ni mu ko waxee dafa yaatu. alquran am nay sirru yu ne ci biir yoo xam ne warees na koo xam lañ ca war a xam turu yàlla yi am na basmala istighfar salaatu ala nabi nga xamante ni nii lu ci nekk am na sirru am na mbóot mu ci nekk moo xam ni xëy na sa xam-xam fii la ci yem kee xam-xamam fee la ci yem. émission bi nag dana dikk doon émission buy joxe darsu ci mbokki taalibe yépp ci mbokki téléspectateurs yi ñuy sant bu baax ki nga xam ni Serigne Khadim Ndiaye Basmala mi ñu taamu woon def ak moom suñu jataay lañ ci doon sàkku gis nañ ko ndax xam-xam bi saraana ko waaye nag am na ci loolu day ishaara ndax al ishaaratu takfi li man a aqal junju doy na ki am xel. am na ci loolu du waxu pénc waxu biir la kon nag loolu dañ koy fàttaliwaat mbokk yi ñuy seetaan xam ni am na ci loolu day junju waaye nag la ca des ku jokkoo ak moom ci suuf ci numéro yooyu affiché dana la ci baaxee ci kàttanu suñu borom xam-xam boo yóbbaale wala loo xam ne ngeen jëflante nga yóbbaale ko. kon nag ñu ngi leen di tàggoo foofu tàggoo bu du tàqali ko di gërëm sama caméraman Yankuba di gërëm mboolem mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi wéy leen di topp seen émission fawaidul asrar beneen numéro ci beneen invité ci yeneeni tomb yu ñu war a waxtaan jërë ngeen jëf. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا